internet ñu ngi leen nuyu baax a baax yéen ñi suivre ci Kabir TV ak ñi suivre ci 10TV ñu ngi leen nuyu baax a baax tey na ñu ngi fii tey ci Thiès loolu ci quartier bu ñuy wax Jaxaaw Thiali ci ñaari diggante boobu lu am xew-xew bu mag xew-xew bu doy waar boo xam ne moo fi xëy am tey jii tey ci àjjuma ji waaye démb la am ci alxames ji lan moo xew lu la xew benn xale bu jigéen la ñuy wax ni moo rey ki nga xam ne mooy faram ci waxin nan la demee d'après ci ay xibaar yu ñu am ak loo xam ne jot nañ ko am ci ay sources yu sûres ñoom ñaar dañu yàgg di génn ci baatu olof yàgg di ànd ñoom ñaar am na ñu wax ni xale bu góor bi ak xale bu jigéen bi nga xam ne xale bu jigéen yoo M Diallo ak xale bu góor bi nga xam ne moom la ñuy wax Beña ñoom ñaar yàgg nañ di ànd di séqante seen wàllu àdduna ñu wax ni démb am na ñu wax ni dafa dem xale bu jigéen moo dem kër xale bu góor bi ànd ak moom ñu génn dem ci benn place bi nga gis ci image yi am ñu wax ni xale bu góor bi moom moo ko woo mu ñëw fekk si ko ak bu ci mën a am ñaari version yi am nañu version ñee wax nañu ñeneen am nañu wax beneen version bi waaye li wér daal mooy daje bi am na ñoom ñaar am na lieu bu ñu dajee te lieu boobu wax nañu ni yàgg nañ fay daje ñoom ñaar am na beneen lieu bu nekkaat ci ginnaaw boo xam ni wane nañ ko tamit wane ni foofu tamit yàgg nañ fa daje ñoom ñaar maanaam ki nga xam ne mooy bee ñaa xam ne moom moo faatu wax nañu ne am na ñaar fukki at ak juróom jàpp fanweeri at ki nga xam ne si mooy M Diallo moo ñu wax ni fukki at ak juróom la am 15 ans kon mineur la li mën a am daal gis nañu ni ci lieu bi amoon na xeex bu fa am amoon na xëxëte bu am ndax li koy wane mooy bi ñu ñëwee ci lieu bi ñun fekk nañ fa ay bijoux te di ngeen gis ci image yi bijoux yoo xam ni loolu xale bu jigéen moo ko moomoon ak yeneen loo xam ne jaaro boo xam ne mën na ko def fii ci bakkan waaye maa mu dem ci nopp loolu gis nañ ko aussi am na tamit leneen loo gis nañ ko mooy demee ci wàllu dret loolu nag comme image la ñun duñ ko wane loolu yëpp am na bi loolu amee nag ñoom ñaar daje nañ foofu kan moo woo moroomam xamuñu mais en tout cas ñoom ñaar daje nañu foofu nekk fa ci nekkin bi nag wax nañu ni xale bu góor bi dafa am ay vidéo yu mu yoroon di chantage xale bu jigéen bi ne bu ñëwul mu ànd ak moom ci waxin dana ko wilipande xale bu jigéen bi moom tamit ñëw fekk si ko bi muy ñëw nag problème mooy bi muy ñëw kan moo indi paaka bi ñoom ñaar ku góor ki la wala ku jigéen ki la loolu peut être enquête bi na ko déterminer mais ñoom ñaar kan moo indi paaka bi ñu ñëwee foofu nag amaana jote bëggoon na am nu mu demee xeex am na am ku jam moroomam xale bu jigéen bi nga xam ne moom lay wax M Diallo moo jam xale bu góor ñu wax Beña fi mu ko jam wax nañu ci côté dënn bi fii la ko jam paaka bi mu ko jamee nag ci biir appartement bâtiment bi nekkoon bâtiment bu yàqu bi nga xam ne moo ngeen gis ni ci image yi foofa lañ nekkoon fa la xeex bi amee fa la dooree fa lañ déparé daw ñëw ba ci suuf si nga xam ne si moom lañ leen di wan ni ci foofu noonu nga xam ne fa la xale bu góor bi daanu di Beña wax nañu bi mu daanoo nag fekk nag paaka bi mi ngi ci kawam paaka mi ngi foofu noonu léegi bi muy kii nag am xale bu jigéen bi ñëw am ñu laaj lu xew borom boutique bi ñu fa nekkoon ñëpp ak ñeneen ñu génnoon ay kilifa yu fa nekkoon mu wax dafa am ku ñu agressé moom moo daw bi mu waxee loolu ba noppi nag xale bu jigéen bi jël portable Beña di dem bi muy dem noonu nag après nag ci la ki nga xam ne mooy Beña sëgg wax kenn ci ña fa nekkoon wax turam daal ne ko moom M Diallo mi moo ma jàpp bi mu kiyee noonu nag après ci ne am ko benn alkaati fa nekkoon dem jàpp xale bu jigéen bi indiwaat ko bi mu ñëwee nag ñu wax dañ doon xeex bi ñuy xeex nag ci la ko jàpp moom paaka bi ak bu ci manti am police moom teg na loxo xale bi nga xam ne mooy M Diallo waaye tamit Beña moom tamit jotaguñ ci koor bi dem nañ gis seen waa kër ci seen waa kër yi am na ñu wax ni tamit xale bu jigéen moo ñëw jël si ko ci kër gi ànd ak moom dem kon mu nekk ay version yu wuute dégg nañ ci aussi chef de quartier moom tamit li nga xam ne moom jooytu na ko ci kër yu yàqu yi nga xam ne ñu leen fi bàyyi te kenn àggalewu ko jooytu na ko nee na yàgg nay ñaan pour ñu dimbali ñu am fa ay lamp quartier bu lëndëm la ruqaw la boo xam ne si lu doy waar la te ku bëgg tamit lu baax jàpp naa ni heure boobu ak place boobu doo fa dem wax ma nag dama leen gën a baax waxuma loolu waaye lieu boobu noonu ku fay dem moom njort nañu ni yaakaar ñu lu baax nga fay defi wax nañu aussi nag lañ fay toox bari na fa wax nañ ko dëgg waaye ànd wax nañ tamit beneen bi mooy dañ fay am ñuy naan loolu wax nañ ko am na wala amul en tout cas wax nañ ko en tout cas li ci am daal loo am mooy loolu mooy xibaar yi mën nañ koo tënk ci li nga xam ne moo am ci situation bi nga xam ne diggante Beña ak M Diallo li ci des nag moom incha allah taala dañ ko gën a toppal leen xool li nga xam ne xibaar yi ci toppaat ñu indi leen ko lu gën a leer
loolu daal mooy li nga xam ne moom la ñu indiloon di leen jaajëfal baax a baax yéen ñuy topp ci Kabir TV ak 10 TV